ne jàmm munta ñàkk ci doomu aadama te soxla nañ ko lool fi ne adduna si amul jàmm ndax ñi am doole ñu ngi noote ñu amul doole waaye suñ réew mi itam réewum jàmm lañ ko xame woon waaye jamono yu ne nag ñi ngi def loo xam ne mën naa yàq suñu jàmm ji donte nag mënuñ ko suñ Seexuna Xaadim radiyallaahu dafa ne assalaamatu wal xaafiyatu fi dunya wal aaxirati tatawalladaani min niyyatil xayri wa qawlil xayri wa fi'lil xayri wa mulaasamatil xayri. Sëriñ Tuubaa dane jàmm mi ngi juddoo ci yéene lu baax, di wax lu baax, di jëf lu baax, wala taqoog lu baax, ndax yooyu sëñ baax fi ne réew mi taan toll ñëpp day mel ne noo yéene réew mi ñàkk jàmm. wax yëpp luy indiw ay la ñuy jox, jëf yëpp luy indiw ay la ñuy wax, li ñuy def yëpp lu ñuy jëme ci ay rek la ñuy def. kon da waroon noo xoolaat suñu bopp bu baax a baax te xam ne ku ci ne am nga responsabilité ci réew mi am jàmm, waaye ki ci ëppale nag mooy ki nga xam ne moom lañ tànn dénk ko réew mi. kooku moo ëpp responsabilité ci may nit ñi jàmm. teew na ku ci ne war ngaa góorgóorlu ci am jàmm sa kër ak sa njaboot, amal jàmm ñi nga dëkkal, loolu sa responsabilité. waaye jàmm réew mépp nag ki mu yanu ko yanu mooy ki nga xam ne réew mi tànn nañ ko tegoon ko ci kaw réew mi mu may ñu jàmm, ndax am réew kat mënut a am benn développement te amuñ jàmm. xoolal rek ma réew yi nekk ay yëpp tëratun économie bu taxaw jàmm lan tam. kon nag lii ñu am rek yàlla ñi nga xam ne ñoo fi nekk nañu ci dimbale ba dëgëral ñu ko te bañ ñu koo yàqal. te yoon wi ñuy jaar moom yoon wi xëy na réew mi jàmm rek lañ gis ñu koy def, ndax koo xam ne loo wax lu ne mën nga caa génn bu ëllëgee loo doon wax 2012 bu la ko tegalee safaan ma ngay jëfe. loolu mooy politique seen Sénégal yi te ñëpp a yem si yow ëddoo ko du ma ne politique yëpp am waaye ñu ci ëpp seen intérêt personnel moom la ñuy xool. ndax boo xoolee rek 2017 2018 bi ba 2020 rek coalition yi taxawoon doon jàmmarloo tasaaroo la ñu newoon fii dem nañ fee ñu newoon fee dem nañ fee. kon loolu mooy wax ne mooy wane ne ñi ci gëm li ñuy wax bëriwut, seen intérêt rek la ñuy xool saa bu intérêt jëmee fee ñu jëm fee. noonu 2020 ay xarit lan léegi, xarit yi 2020 ay noon lan. ña bokkoon fee am na ñu jóge fee dem fee ñu xajal leen lool, ñu jóge fee dem fee am ñu xajal leen lool. loolu nag mooy tegtal ne ñoom seeni intérêt rek la ñuy xool ba noppi nag lii ñu am ñun muy ak suñuy sëriñ suñuy kilifa ñu bëgg ñoo tàqale ñoom boole ci nekk. ñoom tàqale woon nañ te taxaw nañ temm ci tàqale nit ñi ak seeni sëriñ yàq seen pëstéef. jamono yu ne ñuy naan na sëriñ si wax, sëriñ si danoo war a wax. te waxal politiciens yi moom wax dëgg yàlla gisuma ci njariñ lu bari, ndax boo leen waxee lu leen intérêt daan la ànd ak yow waaye bu dul seen intérêt ñu bañ ñu def leen bëgg a def génn la ci. ndax 2012 képp fi leen bu mu ko fàttali ko danoo taxoon temm ne sëriñ si leen génn ci politique def ci campagne bu méttee métti dal ci sëriñ sëpp bu kenn wax muy ñi fi toog. ren nag bu nekkee ci xat-xat rek nee na sëriñ si wax ca boo waxee ñoom itam bu ñu amee leen bëgg boo dee wax de du la déglu. kon nag sëriñ si moom kenn gën leen sonn gën leen jaxle. waaye am na benn xakim bu wax ne sumti laa yaxni jaxli bi ma yaduru xawli wa innama ma yaduru xawli laa yastaqu kalaam. noppi sama noppi gii doonu ne damaa xamul li xew ci réew mi, waaye li xew daa yëyul wax. waaye fi ñu toll moom li ma gis mooy politique ba ñu bàyyi la rek ñu xeex ba ko mën su borom duma ndax moom buñ jekkee bëgg ñu ko wéer buñ jekkee lànk buñ jekkee dee ne wéeru ci sëriñ si neen ñoo war a wax jaxasale leen nit ñi. ca buñ waxee ak ñoom ab sëriñ moom mënul nekk naa waxoon naa lii waxuma ak lii ci projet te ñoom mën na noonu luy waxante ñoom rek ñu mën nañ caa génn wax ko ca kaw
moo tax li gën ba jamono yu sopp ko moom nii sëriñ si dafa téye seen bopp bàyyi leen rek nit ñi. am na ko waxaat ne nalsimu as-samt li anna al asyaa la yuhaajiluhu al kalaam nopp koo neen day taxaloo ko noppi li anna hunaaka asyaa'un la yuhaalijuhu al kalaam dana noppi ndax fii ne wax fajul dara fii toll si réew mi wax moom boo waxee itam faaw nga féete fenn foo féete ñi def lànk ne daa féete ñee nangootuñ ko neutre léegi nit ñi leen bëgg nga wax leen bëgg boo waxul li ngeen bëgg ñu bañ. moo tax ihtisaalu naasi matlubaani fii zamaanina haazaa li salaamati qalbika wa aqlika moo tax fi ne ku bëgg a am jàmm sax jàmmi xol sam xel dal daanaka nga beru nit ñi toog fee di jàmm yàlla rek comme ni ñu wax ne moom la sëriñ bi def daanaka moo lay may jàmm. ndax kat wal aaqil huwa al insaanu allazii ya'lamu mataa yatakallam wa kayfa yatakallam wa amman yatakallam nit dëgg ku am xel day xam kañ la war a wax ak nan lay waxee ak ñan lay waxal. Sénégal na loolu amtu fi mata yatakallam ci xamul kañ nga du nangoo seet ba nga war a waxee ñoom ñoo lay bëgg a wommat wax loola nga waxal leen liñ bëgg. loolu mooy li fi ñu toll fi ne te wax na ne li kulli maqaabin maqaal situation bu ne daa am nun mën a wax ak ñoom te nag rubba sukootin ablaxa min kalaamin bari na noppi koo xam ne moo gën wax sax ginnaaw boo waxee yow kilifa nga te da nga ci dégg loo xam ne kenn mësu koo dégg ndax yarare ko nit ñi ak ñàkki teggin ki xew léegi ba kilifa boo waxee da nga ci dégg loo xam ne si daanaka as sukkoot ablaxa min kalaam moo gën ci yow. kon nag nanu góorgóorlu lu baax ca xam ne jàmm mooy amut prix. sunu yaakaar sa xay nee na wax na ne xool na àdduna si ba mu jeex xool ëllëg ba mu jeex gisu fa lu gën jàmm. comme jàmm fii doo jàmm yàlla ñàkk jàmm ëllëg nu yan ci musal. kon nan jàmm ji nañ ko saxal dëgëral ko ñi nga xam ne ñoo fi nekk yor réew mi am réew moom ne ko sëñ bi waxoon rek faw daa jóge ci loxo dugg ci sa yow te faw mu jóge ci loxo dugg ci yeneen loxo fexeel ba rafetal ko bi ñu jëlee ci loxo duggaat ci loxo yee nga jox ko ci jàmm ak salaam waaye yokk geeg ndax koo xam ne dangaa taxawoon fii ñëpp xam ne ne constitution mënu si wàññi dara yaakaar naa lu mu wàññi itam kenn mënu ci yokk dara waaye yooyu yëpp nag moom waxee politicien moom la benn politicien wax rek nee na ki ko gëm la engagé waaye ñoom moom engagé bi leen lu wax mën naan caa génn. am na arab yi wax ne ta'anna wala taxjal bi lawmika saaxiba laxalla lahu usun wa anta tulum nit ñi cëpp ngi yedd sëriñ si ñaan danoo war a wax te ku ci wax da nga dégg loo xam ne si ndax moom ñaari camp fi nekk camp boo ci wax ba ci ñëwee seen taxaw ŋàññi la nangoo tunoo dégg ay partisans ñoo fi nekk ay farfarloo nag bu amee ci biir moom koo wax safaan ñam faral rek mu attaqué la moo tax bari na koy yedd nit te fekk am na ngànt moo tax dugg ci mbir ma. kon nag nañ delloo saa si xel yu baax a baax ci am jàmm te xam ne réew mi fu ñu ko mën a yóbbu rek ne buñ ci eggee nit ñi moom ñoo moom seen tiggul guy buñ ci eggee danaan woote kenn bëgg a wooteel teg fi kenn fi bëgg a teg jëlee fi kenn fi bëgg a teg te loolu moom bu dee ñaari weer rek ñetti weer rek lu mën di doon daan ci egg jàmm. kon nag nit ñi ànd ak dal ca fexe ba bu kenn jaxase seen xel bu kenn jaxas seen xol nan ànd ak jàmm ca déglu rek ñun nag du ma politicien ànduma kenn réew mi la àndal bu wote jotee daal danaa jël sama carte déglu ñuy wax kama ci gën a doy profil ba nga xam ne jàpp naa ne moo gën ci réew mi mu woteel ko sama carte foofu laay nekk dem doyluwaat samay soxla